as gor Chérif suñu xol sedd na de foo nu mos a fekk wala ku la tàllal loxo fekkee waxuma koo ñaanal ku fekkee fa ngay ñaanee ba mu tàllal loxoom bu génnee xam ne tase naa ak yow bi ngay dugg si bu amutoon embouteillage bii ma xam ne ki ngay fekk si tolluwul ni mu toll lépp lu mu defanteeg yow yéenam ëpp na ko ndax sa taxawaay moo tax lu mu def ci ak taalibe xanaa ku juddu tey xanaa ku xamul yoon wi xanaa ku xamul kër gi mooy laajte ay sutu bi moom moo tax doom yi lépp lu nu def may leen seen ndey ngeen ko doonne seen ndey doonne ko ci seen maam lépp loo xam ne kër gi mos na ko soxla bàyyi mos na bëgg dara waaye nag ñii de ku leen raamal ñii ci des ñëpp di la raamal waxuma ko de fi leen ko fekk ñoo ngi ñaan yàlla guddal sa fan Chérif Naama day wax ak man démb ci guddi ba mu yàgg ma xam ne mi ngi dem ndax teraa ngay démb mii te du tey rek ndax képp kuy wër Cheikh Naama képp kuy bëgg bu dimbali la wala ngay ci moom ngay topp ndax moo ko jëkk a nangul ñëpp yàlla boo ragloo sa wërsëg newul kenn nag su ma doon góor mook doomam yi déedéet jaan ma tagul ñu ne góor la wala jigéen la gaaw leen bala moo dee rek la ñuy wax suñu xol sedd na Chérif ñun de dañu am mbégte ci daje gi mu fi daje ak yow ndax man dama leer na suñu affaire baax na waxuma ñun ñi toogandoo yow ñii de waaye ñi nga romb ci buntu bi yëpp seen affaire baax na waxuma ko dama koo dund sama diggante yow ndax dama am sama xarit yoo xam ne dund ñu lu dul yow te kenn ñeewu leen ci réew mi te yaa leen teg loxo naa bàyyi noonu rek waaye nag seet si nga sunu jabar gii di sunu jigéen nga xam ne lu mu am ci àdduna lépp lu mu baaxle Chérif la koy jox doon ko ci baayam moo tax ma ne xanaa ku xamul kër gi Adja Sali bu defee mu jaaxal nit da ngaa xamul waajuram yi ñoom dañoo seey danañ la raamal danañ la nangul ndax yaa nangul waay yàlla yépp bu Chérif Naama xewlee yaa tax sax muy xew yow yaa tax muy xew li nga def démb fii ci digg jàmm gën gii adduna di ko soow man kay tey damaa xamut looy def te kat du sol mbubb te gàmmu gi jeexut du sol mbubb te gàmmu gi jeexul de ndax nit ñi li ñuy lekk moo leen koy jox ci loxol boppam kenn ku ci nekk li ñuy dagg waaye da ko doon ci ay waajuram lii nga defal nag sunu doom ji bii Màkka bi nga ko jox joxoo ko Sénégal yëpp nga ko jox yaa di as gor boo sañoon kenn ku nekk dem ci yonent bi te ñoom ñuy dund yonent bi dëkk ci ndax jege ko rek muy dëkk ak yonent bi ba faaw kon intermite rek la ñuy def ndax dañoo xam ne tey ñoo ngi jëm ci bés boo xam ne dugg nañ ci bés boo xam ne bés bi du jeex ndax lii Adja Sali di def ak yow lu mu namm la te yéene ko te yéeneem ci yow moo ëpp doole jëf ji mu fas yéene jëflante yow dama ne la fii ba gàmmu koy jeex lu ay lekk moo la ko jox ci loxol boppam kon ñoo ngi ñaan yàlla dooli la jàppale ñoo ngi ñaan yàlla dooli la kattanal loo ragal yàlla boo ko gis waaye nag da nga bootu nga ñii ku ñu boot ñii seen maam la di wër dama ne la julli yóbbuwul kenn mag julli yóbbuwul kenn àjjana julli yóbbuwu fa kenn xam nga lu yóbbu nit àjjana ga àjjana bu ñu garanti gis nga boo jullee def lu baax lépp dafa am mënis na cee fay bor xam nga bala ngaa dem àjjana dañ lay peeseel boo demee ba boo fayee say bor ak sa lépp ba mu jeex la nga desee la yóbbu kenn mënut a dese dara xam nga lu yóbbu nit àjjana gu garanti nga dem àjjana mu yegg àjjana gu garanti di julli di sëlmal ci yonent bi bu mu ci mën a doon nag ndax loolu kenn du ci fay bor jàppal ne boo demee ne El Hadj Umar Diawara ma wax lii julli ci Seyduna Muhammad deesu ki dindi bor te suñu jamono ji nga xam ne julli nga xamoon ndax dana baax koor gi saalika boo rombee nit léegi daal di dugg ca leneen waaye jullil ci maam yi ñii rek jullil ci maam yi ñii rek mooy dem àjjana gi gën a garanti ndax loo fa am ñu waccal la ko fa
ndax da ngay julli ci moom yàlla di julli ci moom yàlla moo ne julli leen ci moom julli naa ci moom damaa dugg nag ci bagage yi gars yi laa dugg ndax man damaa dugg ci leneen rek waaye daal dem àjjana ju góor daal jox naa leen dars bi mooy julli ci maam yi ñii rek ndax kenn du ci fay bor leneen looy def nag dañ ci fay bor te it yàlla yow mi koy def xamoo ndax mat na wala moto koor gi xamoo baax na wala baaxul julli gi xamoo baax na wala baaxul jàpp sax daanaka ñi ko man sama classe yëpp mënuñu ko waaye julli ci yonent bi de moom bu la neexee toog te buntu garage baax bu la foo nekk rek julli ci Seydina Muhammad ñu di la ko neteel mooy dem nag àjjana gi gën a wóor kon nag maa ngi lay gërëm di la sant di wax ne daal foo daan tuflee nit mu taxaw ca kaw tuflil ko suñu jabar tuflil nu ko de bu ko dara laal de bu ko dara laal de lekkul bàyyi kenn ku nekk boo wéeteeg Adja ba mu dugg ak yow ci néeg ba génn nga defe ne yow dong la ko defal dëgg la de kenn ku ci nekk boo duggee moom ci néeg ba mu def leen te yow li muy def leen teeg yow da ngay defe ne yow dong la ko defal te fekk ñëpp la koy defal li gën a neex ci moom mooy lekk jii ngay lekk ak naan bii ni mu ko joxe Chérif noonu la koy joxe ñëpp kenn ku ne moo la koy jox ci loxol boppam kon ñoo ngi ñaan yàlla dolli la jàppale di nga am ci ñii ñu bari de gan gii de kii de doy na gan kii de doy na gan Chérif damaa dem këram ba tey ànd ak sa ndax man ñi may àndal yëpp doom yi may àndal yëpp yàlla dimbali na leen waaye ci moom mi loon laqatu de secret boobu de maa leen ko wax ci moom mi loon laqatu de dem nañ fa guddi dem nañ fa xaaju guddi ci moom mi loon laqatu de waajaa ngi nii billaahi waajaa ngi nii waxuma la waxu jàngat waajaa ngi nii de jërëjëf Diawara sama papa ju baax ji maa ngi lay nuyu bu baax moom wallaay 2006 ba léegi dawul tuxul randuwul mook Cheikh Naama waaye tey Cheikh Hadrami Bahayda man de sama xol bi sedd na lool sama xol sedd na tey lool ndax danga maa sagal tey ndax danga maa tudd ba réew mépp xam ni danga maa bëgg waaye bëgg boobu li ma ci gën a neex yëpp xam naa ne danga maa dugal sa biir baatin bokk nga li tax ma gën a ñeme su ma jógee sa kër sama kër yaay ji laa jubali su ma jógee moom këram sa kër laa jubali loo ma jox moom xam na ko barki yonent bi loo musa teg sama loxo moom wax naa ko ndax moom ni ma def waaye tey li nga wax fee ci Cheikh Naama Haydara ku bëggul nit du ko wax ku bëggul mbokk du wax loolu ndax gis nga tey saal bi ñëpp nga jooyloo ñëpp la seen xol tooy ndax say kàddu te nii nga ko doxee ci weer yi yëpp fu doomu Cheikh na ñëw moom de nëbb xam na ko nee naa ko Cheikh Hadrami Bahayda jaar na ci Abdoul Aziz yóbbul na ko teraangaam Cheikh Saad bu doomu Cham Takkulaade jaar na fa yóbbul na ko teraangaam defal nga ko wulaat Cheikh na yëpp waaye ñun waa jamaatu Nasri waa kër Cheikh Abdou Sëñ Ndiaye li nga ci wax waxaloo ko kenn mooy kuy sama taalibe ku am moto ku am saret ku am sax Jakarta ñëwal ànd ak man loolu wane nga ni Sëñ Ndiaye ji am na fu mu la toll lool waaye wane nga tamit Cheikh Naama Haydara li nga ko wax sànq jomom ndax bu Cheikh Abdoul Aziz defee benn wax nga ko kon ñun sañ nañ koo wax def na fukk mbaa lu ëpp fukk loolu yaa ko wax waaye da ngaa fekk tey gor doomu Alaaji Cheikh Sarr bi du maa la koy présenté de ndax xam nga diggante moom waajuram Alaaji Cheikh Sarr ak yow mii ndax nettali nga ma ci lu bari kon tey sa kër nga ñëw kon tey sa kër nga ñëw sa kër njaboot nga ñëw mu baax loolu macha allah fa tabarakallahu bëgg Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mu ñaanal ko defal ko lim koy defal wax ko lim koy wax yëpp kon loolu duñ ci teg daara lulul jàmm ñaanal ko
Adja Cheikh Sali Sarr bi mbooloo mi Chérif Ba Xayda nee na Adja Cheikh Sali Sarr mi du góor ci kër gi nee na du goro ci kër gi doom la ci kër gi nee na moom doom la ci kër gi diggante Cheikh Abdou Aziz diggante Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz bàyyi Cheikh Sarr ak baayam Alaaji Cheikh Sarr dee rek mu leen taq nee na génn àdduna rek muy dee moo leen tàqale yaakaar naa ni yaakaar na ni suñuy wax ni Cheikh Abdou Aziz mës na wax Cheikh Abdoul Aziz mos nañu wax ni mës nañ wax ni benn nit la mos a cheikhal benn nit la mës a seexal bàyyam Cheikh Sarr muy baayam Alaaji Cheikh Sarr loolu xam naa ko loolu nag moom xam na ko mooy ñi nga xam ne ñoom la jëkk cheikhal muy ki nga xamante ni moom la njëkk a seexal ñun Kébémer la ñu dëkk ñun doomi Kébémer lañu dëkk xam nañu ay bàjjanam xam nañu ay bàjjanam ak i mbokkam xam nañu mbokkam yëpp xam nañu mbokkam yëpp Adja Cheikh Sali Sarr mi Adja Cheikh Sali Sarr mi nii rek la mun a mel nii rek la mën a mele mënul mel leneen mënul mel neneen ku du mun a dimbali dama aadama ku mën a dimbali doomu aadama la taxaw kër gi la ku mën a taxawu kër gi la yàlla na ko yàlla taxaw Adja Darou Sali yàlla na la yàlla taxaw yàlla na ko yàlla may gudd yàlla na la yàlla may gudd fan bu fekkee ni guddi Cheikh Abdou Aziz bi am bu fekkee ni guddi Cheikh Abdoul Aziz bi am na moom noppalawul yow de noppalu woo ci day sonn ci kër gi da ngay sonn ci kër gi ñu dund ci waxu Cheikh na Cheikh Sarr bu ñu dellu wax ci Cheikh na Cheikh Sarr bi waxam ni rabbana man xadamana bi nafsi yaa man qadamana bi nafsi waj'alhu fi darayni wa jaalanu fi daarayni fawqa jinsi mais yow mi nga xam ni yow mi nga xam ni ñu tarbiyu da ngay tarbiyu yàlla na yàlla teg ci kaw yal na la yàlla teg ci kaw ci àddina ak alaaxira ci àdduna ak alaaxira kon Cheikh Sali Sarr kon daal Adja Cheikh Sali Sarr gërëm ko gërëm ko kenn waru ko fi gërëm kenn sax waru koo gërëm ndax neema magam la ndax Cheikh naama magam la Cheikh Abdou Aziz baayam la Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz baayam la kon moom lépp lu mu fi def rek kon daal Adja Sali lépp loo fi def rek war na ko fi def war na ko fee def donc nag bi nga xam ne ni mu ndokk nag bi mu ko xamee te di ko def ñaan nag du doy surtout ci bés bi rawatina nag ñaan du doy waaye rawatina ci bés bi yàlla na ko yàlla may gudd kon Ajaratu Sali yal na la yàlla may gudd fan yàlla na ko yàlla may wér Adja Sali yal na la yàlla may wér yàlla na ko yàlla bàyyi ci kanam Adja Sali yal na la yàlla bàyyi ci kanamu famille bi di ñaan sunu doom yu baax di yi ñaanal nag suñu doom yu baax yi xam ne moom moo leen jur nga xam ne nag moom moo leen jure sunu ay doom yu baax ñuy seeni doom yu baax dibaanul ummahaati dibaaxul abnaay soomu yaay soowum yaay mooy defar doom mooy defar doom ñoom defar nañu moom defar nañu ci seen yaay Cheikh Sali ci Sarr seen yaay soxna Adja Sali Sarr ñu xale yu baax ñuy xale yu baax siggil famille bi siggil famille bi seen kan mosu leen dëgg ci kenn mësu leen dégg ci luñ leen di waye di loo ci lu baax rek ci lu baax rek kon loolu kon loolu dañ ko seedal ñëpp dañ koy séedeel ñëpp moom Cheikh Sali Sarr moom Adja Cheikh Sali Sarr mu baax mi mësul def lu naqari kenn lu naqari ñun lu naqari rawatina ñoom la def rek neexuma benn affaire daal la def te neexuma mooy Cheikh Diallo bi mu jox mooy Cheikh Diallo mi mu jox bee Màkka bi loolu rek a ma naqari waaye lépp lu ma def waaye lépp lu mu def baax na neex na ma waaye daal xam naa ne Adjatu Sali lépp lu mu def baax na te neex na ma Cheikh Diallo nag seede naa ko ci Cheikh Naama Sànq nee na Cheikh Diallo nag seedeel naa ko léegi ci Cheikh Naama Sànq ku bëgg a xam as gor ku bëgg a xam as gor ku bëgg kër gi ku bëgg kër gi ciment la benn yoon lay tooy ciment la te benn yoon lay tooy mooy Cheikh Diallo mooy Cheikh Diallo doon na ko ci baayam Cheikh bu nan donn na ko nag ci baayam Cheikh bu nan na Cheikh bu nak Cheikh Abdou Aziz benn Cheikh bu nan na ak Cheikh Abdoul Aziz benn lañu loolu woon nag la Cheikh Diallo dundal loolu nag la Cheikh Diallo wéyal bëgg na bu gisee lu baax ci bu tarixa gisee lu baax ci tarixa bi day fokki yi am yaram day fonk am yaram day fokki comme ni ku gonflé day daal di neewi ci saasem yaramam day gonflé di gonfale ci saase ndax bugg tarixa nga bëgg tarixa bi kon ni ñu ko seede kon ñu ngi koy seedeel Adja Cheikh Sali Adja Cheikh Sali Chérif Fatima Fatima waa ki mooy Fatima doom waxeert mum Cheikh Naama ul Cheikh Abdoul Aziz ul Cheikh Taalib doomu Cheikh na Cheikh Saad bu waxeert woon baaxkat bi dégg loolu maa ko seedeel Cheikh Sali Cheikh Adja Cheikh Sali nee na mi ngi la koy seedeel ci Cheikh Diallo mi ci Cheikh Diallo mi ku baax la di ku baax la Cheikh Alla Diop bële Cheikh Alla Diop male sunu lépp la seen lépp la nit bu baax la di nit ku baax bu am couleur la di nit ku am kóllëre bu kër gi la nit ku bëgg kër gi la bu bëgg la tamit yow te ku la bëgg la yow it tamit loolu la Cheikh Thioula noo nit la Adja ci la mel ku la bëgg la ku la bëgg la dinaa ko man ba taay Cheikh Thioula ci la wéet na ak man ba tàyyi mu ne ma ñaar ma Cheikh Sali mu ni ma ñaanal ma Adja Cheikh Sali loolu doomam bii di sama loolu doomam bii di doomam di Zeydaan daal seede na loolu seede na loolu kon ñu ko nuyu bu kon baax Adja Sali ñu ngi lay nuyu bu baax sama doom bi ñu ngi nuyu suñu doom bi ñaan ko yàlla di Fatima doomu Cheikh Naama doomu Cheikh Abdas doomu Cheikh Talib fan ak wér ñaanal ko yàlla gudd fan ak wér
moom dafa war a baax rek. moom mi ngi ca la ko war muy mbaax te daa baax. Cheikh Naama moo ko jur. ndax Cheikh Naama ko jur. Cheikh Sali Sarr moo ko jur. ajaratu Cheikh Sali Sarr mu baax mi moo ko jur. moom bu baaxul. moom bu baaxul. ñëpp dañuy wax ci moom. ñëpp dinañ jaaxle am lu ñu wax ci moom. ndax am na wayjur bu baax. ndax am na ay wayjur yu baax. ñu ko ñaanal yàlla. ajaratu Fatima ñu ngi lay ñaanal yàlla. yàlla may ko gudd fan. yàlla may la gudd fan. mais ànd ak nag xali taalibe yëpp. nee na nag mu ànd ak taalibeem yëpp. suñu événement yi passé. suñu événement yi passé. fu ñu demoon. fu ñu dem rek. wax nañu ne gàmmu bi suñu gàmmu. wax nañ leen ni gàmmu Cheikh Abdoul Aziz Gudd Cheikh Taalibé suñu gàmmoo. bis bi suñu bis la. bis bi suñu bisa. te taalibe yi. te taalibe yi. seen taalibe lañu. seeni taalibe lañu. ñu ngi leen gërëm bu baax. ñu ngi leen di gërëm bu baax. ñu duggee kees. bi ñu duggee Thiès. kenn Cheikh Dame Mbaye. fekk nañu Cheikh Dame Mbaye. soxna fii la nekk. ak ndax soxnaam fii la ne. mu teeruñu. mu teeruñu. kon loolu ñu ko séddale. kon loolu ñu ngi koy séddal ñëpp. voilà ñu ngi ñaan yàlla. ñu ngi ñaan yàlla. at bii nañu fekkee at yu bëri. at bii ñu fekkee at yu bari. fekk ko ak tal. fekke ko ak tal. ak wér. ak wér. kullu aamin wa antum bi xeer. at bu nekk ñu am jàmm. at bu nekk daal ñu am jàmm. kon léegi xam naa ñu ngi yeewu ko ndax dañu am gan. kon daal ajaratu Sali. Chérif li mu bëgg mënagul a ne. moo tax du ma ko wax. Fatima sama jarbaat sama sëriñ nuyu naa la. maa ngi lay jox sa wàcc waaye dara Chérif baaxkat bi. kenn du